أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين عونك يا معين وبك نستعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله رب البيت والعجب منزل الوحي والآيات والكتب بدأت نسمي بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاح الذكر والخطب وبالصلاة على الهادي أصرفه محمد أسرف الأحراب والعجم واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليحب بالمصطفى خير سهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel di dëkk ak yéen seen émission bi ñuy tuddee taxawatul xaq fi sunnati xayral xalqi muy dëgg gu bàyyi ko ca gën gi mbindéef alayhi salaatu wassalaam di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal mbooleem tarixa bu nekk Sénégal moo xam Tiwaawan Njaasaan Kër bi Kunta ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal tawféex di nuyu mbooleem àdduna bi yàlla na fi yàlla sotti jàmm tawat ji fi wàcc yàlla na ko suñu borom jële mbokk yi xam ngeen ne suñu émission bi ñu bàyyee ba tey ñu nekkoon suñu thème ci ndaw ñi ñu doon jàngale ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mépp njàngale moom mu def rek tudd na ci ndaw ñi hadis bi passé andi woon nañ ko ci doomu aadama bi ni mu wala jële responsable ci ëllëg yomal xiyaam question yi ko yàlla wala laaj ba biñ daa fi ñuy daaneel sunu jotaay mooy Yuusufa alayhi salaam ak ragal yàlla bi nga xamante ne nekk na kër président te soxna président bi amoon ci moom cofeel ndax taar bi nekkoon ci moom alayhi salaatu wasalaam bu bëggoon ko lool di sàkku Yuusufa ba dugaloon ko ci juróom-ñaari néeg nettali woon nañ ko bëgg a ànd ak moom ne ko xayta làkka tey mënuma laa ñàkk Yuusufa ne ko inni axaafullah damaa ragal sunu boroom nga xam ne loolee nekkoon ci Yuusufa alayhi salaam muy ragal yàlla googee ba président bi ak si ànd ak aide-camp bi Yuusufa di daw ndaw si téye ci mbubb mi ci ginnaaw ndaw si jaxase ko président bi ne ko yaa ngi nii yaa ko doomoo bàyyi ko ci kër gi fu ko neex dugg lu ko neex def lu ko neex bàyyi yaa ngi dem tey mu may sàkku Yuusufa nag jaaxle waaye doomu bàjjenu aide-camp bi mu àndal doomu bàjjen la ci ndaw si mu ne ko loolu neex naa solutionné mu ne ko nu ñuy def mu ne ko nan xool mbubbum Yuusufa alayhi salaam bu nee ci ginnaaw moo ras rek ñoo xam ne ci kanam moo ras ñoo xam ne Yuusufa moo doon sàkku ndaw si di riposté waaye bu dee ci ginnaaw moo ras ñu xam ne Yuusufa ndaw see ko doon sàkku Yuusufa di daw ñu xool ci ginnaaw mbubbum Yuusufa ci ginnaaw ras ñu xam ne kon ndaw si ma doon sàkku Yuusufa di daw mbokk yi sunu ndaw ñu njëkk ñooñu ñuy tudd asxaabul kahfi bu ñu leen xoolee ak sunu ndaw léegi yii da nga naan na'uuzu billaahi minha ci ragal yàlla gu nekkoon ci ñoom ci xam-xam bu bari bi nga xam ne nekkoon na ci ñoom te nangu woon koo jëfe bu ñu xoolee sunu université yi tey nga xam ne ndaw ñi ñu ngi fa nekk di jàng di sàkku xam-xam bi ñuy sàkku dafa àndut ak ragal yàlla da ngay gis fii ci sunu réew mi ndaw loo xam ne day dem université jàng ba am ay diplôme yu dul jeex boo demee këram da ngay fekk mu tegale la saagu diplôme waaye mënta fexe ba am liggéey mboolem société bu mu dem demandé duñ ko jël lan moo waral loolu xam-xam bi dañ koo sàkkuwut ci ragal yàlla xam-xam nit ki bu koy sàkku te sàkkuwu ko ci ragal yàlla ngir mu jariñ ko dafa jafe ndax taqwa dafa am solo ci doomu aadama bi barab bi nga nekk muy université nga fay jàng moo xam muy man moo xam muy sama moroom yàlla dogal coow am fa nga dugg ci waañ wi yàqate bagage yi toj salle de bain yi borom voiture bi la romb di dem nga toj otoom te moo ne yow alalu peuple bi nga yàq te xamoo ne foofu nga jaar noonu di fa jàng da nga fay jaar jàll ëllëg sa moroom jaar fa jàll nga ñëw yàq alalu peuple bi loolu du la mën a may mukk xam-xam bi tax ngay sàkku te bu ñu xoolee suñu jamono ji suñu ndaw ñi
ragal yàlla dafa sore ak ñoom lool ba nga xam ne tey mën nga ne ragal yàlla nii lañ jaar ñu jaar nee bu ñu xoolee am na benn groupe boo xam ne benn fédération boo xam ne dañoo jóg taxaw muy ñi ñuy tudde femme intellectuelle ay soxna lañ yoo xam ne dañoo jàng ba am seen niveau am nañ xaalis am nañ oto yor nañ seen appartement léegi nag sunu ndaw ñi nga xam ne ñun ñoo nekk te sunu ngëm woyof lool léegi nag ñun ñooñu nga xam ne dañuy topp géej gi di daw di entraînement léegi ñooñu la ñun la ñu fexee ñëw pour récupérer ñu bu ñu récupérer lu ñuy doyee parce que ñoom jàng nañ ba am diplôme bëggatuñoo sëy même bu ñu bëggee sëy itam bëgguñu ku leen yilif ndax grade bi ñu am ak diplôme yi ñu am tax na bëgguñu kenn ku leen conditionné li ñu bëgg a dund rek la ñuy dund ba tax ñoom bëgguñu jëkkër léegi nag nu ñuy def xale yi la ñuy jël dajale leen ci benn barab di dund ak ñoom terre à terre lan mooy terre à terre mooy benn ñu jëndal la Jakarta booy dawal wala ñu luyal la appartement wala ñu wutal la ab néeg boo xam ne da nga fay nekk defal la ko meublé ba mu rafet waaye lépp nag mooy dee leen defal li nga bëgg waaye ñoom tam ñu lay defal li nga bëgg ba tax na ñàkk fayda nekk na ci ñun ndaw ñi suñu fédération léegi bii ba xam nga ne képp ku ci am ci ndaw ñooñu soxna yooyu képp ku ci am li ngay njëkk a def WhatsApp xarit naa ko temps yi dal naa ci ndax temps yi soxna si ma yor moom li ma bëgg lépp moo ma koy defal jëndal na ma oto wutal na ma appartement xale bi daal kii dama koy nëbb te lan lay ànd ak yow ci caaxaan rek lay ànd ak yow nga xam ne loolu mënta ànd ak doomu aadama bi war a jaamu sunu borom subhaanahu wa taala nam ko waree mbokk yi àdduna alalu àdduna nit ki mënu koo am ci lu dul mu liggéey ko sëriñ Tuubaa sunu sëriñ bi day wax ne àjjana ju amul jaamu yàlla man awma ko waaye bëgg alal te nungoo liggéey itam amu fi kon yoon yu ndaw liy fondement mooy ragal yàlla def ci boppam waaye du tax waa ju mat sëkk bu ñu xoolee sunu ndaw ñu njëkk ña am na ndaw lu jàngale lu mel noonu boo demee ci ulama xisa dañ koy wooyee Saybir Tufaat borom pom bi ndaw loolu dafa jàngoon ba yàlla may ko xam-xam bu rëy mu jóg ne léegi day jóge ci dëkk bi mu nekkoon laxas ngir jàngi ci beneen dëkk bi ko yàlla na too bi muy dem mi ngi koor kooru ngàtt nga bi mu kooree kooru ngàtt nga di dox ba ci àll bi waxtu dog jot ko mu yam ci benn toolu pomub jàmbur bi mu ci yamee daal di dugg ci daal ne man kat dox naa ba agsi fii te dog jot na xaaral ma dagg ci toolu pomub jàmbur bi benn pom doge ko sama koor bi mu demee daal ne tip benn pom tàmbulee lekk ba mu xaaj mu dox ñaari jéego bëgg a dem xelam ne yar ci aayab su ma la tus aloon yow mooy si naa naim mu ne man kat nag duutuma buuse meetar te xaaruma borom tool bi ba mu ñëw jéggal ma doog a continuer dem nga xam ne keroog ca tool ba la fanaan toog di xaar góor gi bi góor gi ñëwee mu ne ko góor gi de maa lay nuyu di la siyaar man de dama doon tukki waaye damaa ñëw ba tolloog sa tool bi dog jote ma fi te ma wooroon ma ne naa fi dagg benn pom doge ko sama koor waaye bi ma séqee benn jóg rek sama xel dem ci aayab su ma la tus aloon yow mi si naa nahim ma ne man ko duutuma jéggi benn jéego te ñëwoo ba jéggal ma doog a dem sunu mag ñu njëkk ñi dañoo amoon xam-xam te baax lool bu ñu gisee ndaw lu am xam-xam ñu am seen doom ju ragal yàlla ndaw lu ragal yàlla ñu gis seen doom ju ragal yàlla ca kër ga dañuy def kut koo kut pour ñu may ko léegi góor gi daan nekk man de duma la jéggal waaw lii dama la ko topp ba yowmal xiyaam ndaw li ne ko te nga maa jéggal rek mu ne ko déedéet yowmal xiyaam rek mu ne ko léegi sama dund gi nan ko xayma ci juróom fukki at ma toog fi ñaar fukki at yeeg juróom di la ko liggéeyal ba mu jeex te nga jéggal ma dem mu ne ko ba tey loolu du ma ko man bu dee dinaa dund loolu mu ne ko ba tey loolu du ma ko man mu ne ko sama dund gi kon nañ ko xayma ci téeméeri at juróom fukki at yi ma des fi bu ma ko sama dund maye di la ko liggéeyal ba mu jeex te nga jéggal ma dem góor gi ne ko loolu man tamit du ma ko man mu ne ko waa kon man nu may def ba nga jéggal ma góor gi ne ko lenn dong moo mën a tax ma jéggal la mu ne ko am naa sama doom joo xëy ne ma nga ca kër ga dafa gumba tëx lu lafañ soo ko takkee rek ma jéggal la ndaw li tam jaaxle na mu taxaw daan ne man maa ngi jàngi xawma kañ laay dëpp soxna soo xam ne dafa gumba tëx lu lafañ su ma ko takkee lu ma koy doyee daal di xalaat ci xelam góor gi ne ko loolu rek moo mën a tax ma jéggal la
ndaw li ragal yàlla gi nekk ci moom taxawaa ji nekk ci moom tax na mu ne góor gi léegi nangu naa may leen ma ko ndax moo ma gënal ëllëg yowmal xiyaam nga may topp sa daggitu pom wii wala ndaw loolu ni mu ragalee yàlla ëllëg yowmal xiyaam nga may topp sa daggitu pom wii daane góor gi may ma ko góor ñu may ko bi tàkkusaan jotee mu dem ci kër góor gi daane asalaamaaleykum wa rahmatullah ndaw si ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah mu ne ko soxna si nga jéggal ma ki may seddu yow ndax man dañ maa may soxna waaye kin ma may nee nañ ma dafa gumba të lu lafañ te yow yaa ngi may gis mu ne ko sama baay dalaa càq kaay ma càqil la ko bu mu dikkee mu ne ko bu la sama baay ne damaa tëx mooy sama nopp yi ba mu juddoo ba tey mosuma cee dégg lenn lu naqari yàlla waaye bu la waxee damaa lu sama làmmiñ yi ba ma juddoo ba léegi mosuma cee wax jenn wax joo xam ne di naqari suñu borom la waaye bu la nee damaa gumba itam sama bët yi mosuma cee def lenn loo xamante ne ji mosuma cee xool lenn lu naqari suñu borom subhaanahu wa taala waaye bu nee la damaa lafañ sama tànk yi mosuma cee dox lenn loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala bëgg ko gis nga ñaar ñooñu bi ñu àndee ci guddi googee ci la borom ñeenti ngiri lislaam yi juddoo muy Abu Hanifa bi ñu àndee ci guddi gi ñoom ñaar ragal yàlla ànd borom ñeenti ngiri sosoo ci muy Abu Hanifa alquran ne lan wal baladu tayyibun yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi walazi xabru salaa yaxruju ila nakira nga xam ne kon boo bëggee doom ju baax da ngay xool gàncax gu baax nga dem jël fa sa jiwu nga ji ko fa nga xam ne xool ñooñu ni ñu jàngalee woon ragal yàlla ak ni ñu fonke woon seeni waxtu al imaamu Saafi dañ ko mos a laaj ne ko alulamaa tasawuf seen xam-xam bu bari bi lan moo la ci gën a yéem mu ne man daal lenn dong moo ma ci yéem mooy li ñuy wax naan al waxtu sayfun in lam taxtoo xatata waxtu jaasi la boo ci daggut dalay daggate nga xam ne ñoom fonkoon nañ seeni waxtu ba nga xam ne amul senn saa soo xam ne dana ñëw ba passé te tujjunu ci yàlla wala ñu dundal ci seeni waxtu ngir seen borom jëriñ leen bu ñu delloo ci masaalik Sëñ Tuubaa daf koy nettali li ana kulla nafsin min rajulin jawaaratun nafisatun lam tanjali genn nokki gu génn ci nit la Sëñ Tuubaa wax genn nokk génn ci nit nga xam ne gën ngaa tedd ngay wurus wala ngalam génn na ci moom bu ci jaamoo yàlla nag mën na ci am àdduna ak alaaxira waaye ay boo ci foyee man da nga ci perte ëllëg yawmal xiyaam pertement boo xam ne boo ko doon toog di kenn mënu koo xiyaas nga xam ne tey nokk gi la yàlla jox sax moyoo ci yàlla jaamoo ci yàlla rek ëllëg yawmal xiyaam da nga ci perte ëllëg yawmal xiyaam bis pénc ba da ngay am gàcca mbokk yi nag soo ci moyee yàlla kon foo jëm kon nañu fonkaat suñuy waxtu te gën a jaamu suñu borom te jël taqwa def ko muy suñu yitte rawatina ñun ndaw ñi ndax bu ñu delloo ci alxuraan dañuy dégg suñu borom di wax ne inna akramakum indillaahi atqaakum ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla waaye inna allaha alimul xabir yàlla rek nag moo xam lu nëbb Sëñ Tuubaa waxaat na ko ci masaalik nee na is ngir akramal hibaadi ki gën a tedd ci jaam ñi indillaahi fa yàlla ak sarahum mooy ki bari gën a bari taqwoon ragal yàlla bi la si bàyyi ci lu lënt nee na kon Sëñ Tuubaa aaya boobu la firiwaat aaya alxuraan bi la ñëw firiwaat ko ki gën ci nit ñi mooy ki gën a lan bari tax gën a ragal yàlla subhanahu wa taala kon ragal yàlla am na solo ci nit kon ñun ndaw ñi nga xam ne ay ndaw lañ nga xam ne société bi bu jagee ci ñun la jage waaye société bi bu yàqoo ci ñun la yàqoo xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu émission bii passé bi ko yàlla yónnee fi mu ko yónnee ci digg kàttanam la ko yónni ñeent fukki at mu ñëw di xeex ngir lislaam taxaw dëgg jib muy lislaam waaye nag kéefar fay ba faaw xoolal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo di ab liggéeykatam nga xam ne lépp lu mu am tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko may mul ko ali baaxal xadim jaxale ne asal xadim foofu la ko yàlla yëkkatee moom Sëriñ Tuubaa ba mbooleem kuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa moo la jiitu ci tagg yonent bi lu ko may bi mu nekkee ndaw ci niñ ko sañe waxe responsable yi mu jëloon ñëw xotti aw yoon woo xam ne ump na ñi fi nekkoon woote lan ayna muridullaahi woote jëmale nit ñi ci yàlla ilallahi bil qur'ani wa sunnati li adad ni saraftu kulla wal xalbu xaasib la Sëñ Tuubaa wax li mu woo nit ñi alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la woo mbooleem ñi nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñoom la nekkaloon formé ñoo xam ne ay ndaw la ñoo xam ne bi ñu ñëwee dañoo jël seen responsable loolu benn émission la boo xam ne danañ ci dikk ci diggante Serigne Touba ak ndaw ñi ñu xam taxawaay bi nga xamante ne ji islam Serigne Touba amoon na ko ci. kon mbokk yi lii may sunu ñaareelu jotaay ci ndaw ñi danañ dikkaat si suñu yeneen jotaay ci ndaw ñi ndax comme ndaw lañ te bëgg nañu orienté wu bëgg ànd ak ndaw ñi ñu wuti suñu borom subhaanahu wa taala faaw ñu leen di wax
lu leen di jariñ samay waxtaan ni ma koy faral di waxee képp ku dégg may wax bul xool sama jëmm ji amul solo waaye jëlal wax ji li nga ci mën a jariñoo la ca baax nga jariñoo ko waaye bul déglu jëmmi koy wax ak kàddu gi mais jariñool wax ji rek. kon ñi ngi sant mbokki internet yëpp ci mbégte gi commentaire bi partage bi lépp ñi ngi koy gis waaye lépp day delluwaat ci diine ndax ñun ñoo jël suñuy responsable nekk ay ndaw ne diine mooy suñu yitte waaye nag yaakaaruñ ci kenn ku dul yàlla ak yonentam ak Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy sunu wasila ñu fas yéene jàngale waxtaane diine waxtaane xam-xam lépp jaare ko ci moom kon mbokk yi neen kon ne abonné ci seen page YouTube Fàttali TV seen diine mooy suñu yitte Cheikh Sidil Mokhtar Diagne moo leen doon defal seen émission daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullah